Cheikh Fall Touré maa ngi lay ziar Cheikh Fall de sa kaddu gi moom kaddu gu dëggu la gu dëggu la kaddu gu dëggu goo xam ne moom li may wax ne moom moo ci problème mooy sëñ Talla parce que loolu lii nga wax ni moom amul benn nit bu ci mën a am bu mën a am laam-laamee ci ne fii la plupart maanaam am na ci sax mën naa wax ne am na kilifa yoo xam ne sax maanaam di bàkkoo ne borom tur sangam sama kër lay dal màggal daf leen jar sax ñu di ko fësal moo xam mbërum làmb la moo xam ab football kat la moo xam day way moo xam ci lu muy yëngu nag laa la wax maanaam wane moo xam ab théâtre kat la maanaam wane ne kii ku fës la kun ràññee la ci écran télé Sénégal wala bërëb sangam kun fa ràññee la maanaam ne ci sama njaboot la ba sama kër lay màggal see am ñoo xam ne loolu maanaam lu rëy lay doon waxuma nag ñëpp waaye am na ñoo xam ne loolu rek dañ koy bàkkoo bu ko defee nag indiwaale seen i caméraman gis nañ ko fi indiwaale seen i photographe ñuy photo buñ paree mu tasaaroo ñuy wane ne diw sangam kër diw sangam la màggale maanaam pour mu ñëw sax sa kër siyaara si la sax ba waree ne diw sangam fa dëkk na ci kër ga sax am na ci ñoo xam ne maanaam yii nag léeg-léeg mooy waral gone yi donte ne lii ni nekkee du yoon parce que am na ci loo xam ne nit mënu koo concerné parce que nit mënut a dëkk Touba di nangu xeet yenn yi di fi am te Touba na ma ci yàlla baal keroog rek maa ngi koy wax ci jouru làmb yi Modou Lo ak Siteu maanaam keroog bi Siteu amee maanaam bi jël amee la xuma yàlla xam na ko seetaanu ma ko mais yuuxu yi sama téléphone laa yore mais yuuxu yi ni dëkk bi àndoo yuuxu ci laa mujj ne man xam naa ne dëkk bii moom yàlla baax na sax biñ leen di aaye lu bëri mais roy dàq gi nii roy dàq man gëm naa ne bëri na yii buñ ko fi yolomaloon kon musibaam ma football yii ñuy wax jëmmi football rek nga xam ne sport wala yu demee noonu bu ne woon waaw na nit ñi sol lu jot bu waxtu julli jotee ne julli may leen ko yàlla seet na ko dana dem ba àgg foo xam ne dana raw la ñuy def Dakar wala la ñuy def Europe parce que dañuy roy dàq bépp xeet nag loo xam ne ñi ngi koy def bis buñ leen ci bàyyi woon rek danañ dem ba ëppal ci pratiquement rek ci jëf yi nga xam ne ñi ngi koy jëf ban bàyyi leen ci donc gone yi koy def fi mu toll nii dem nañ ba àgg ci foo xam ne fi mu toll nii yan daan xool ci corniche yi ñu doon wax ay jamono ba ma ne la noonu fii ak juróomi at ci kanam buñ leen bàyyee ba nu dem ba man seen bopp ci lii ñuy def muy xeetu tux mi ñuy def ak nangam léegi ci kanam dañuy dal ci kaw nit ñi di këf seen i alal tey àgg nañ ci barki démb doogu moo ci mujj ñun suñ kër benn gan gu fi ñëwoon démb xaw ma barki démb di ñibbi waat seen kër ab téléphone am lan këfaale xaalisam ak léppam te fi ñu ko këfe fii ci garage daaru bii la ba dan koo cotiser pour mu mën a ñibbi te fi ñu toll nii rek am na fi ñu toll nii di këf téléphone ak di këf nit ñi guddi gi te loolu ñi koy def barki de moo njaay bi ñu koy commencé ñu bu lu nuy gën a dem ba ca kanam nag ñuy gën a am doole jooju ci dëkk bi moo tax di xeex yenn acte de violence yi am nii maanaam képp ku seetaan yaakaar na sa yoon ñëw ci bu neem ba ca kanam da nga xam ne sa yoon a ngi ci te loolu dañuy jaare ci yëpp ndax groupe bi ñuy wax ma ànd xeex Baye Fall yi nga xam ne presque ay 300 membres yu ko jege ñu ngi ciy jot ay audio yoo xam ne ña cay wax ci dëkk bi lañ dëkk wala boog jàpp na ne ñu ngi ci groupe bi ndax nan leen def nii nan leen def di jaar ci fu bon ñun ñoo ngi ciy jot di def ay pexe ay cocktail molotov di def ay pexe ba naan nañ leen woo na leen bërëb sàngam am nañu fi football pour ñu ñëw ñu envahir leen loolu moo waral na ñoom ñu gën a renforcer sécurité bi c'est vrai seen bakkan lan jaayante waaye nag liggéey bi dafa jar loo xam ne fi mu ne nii war nañ gën a renforcer seen sécurité te loolu sëñ Talla yow lañ ciy jiital ak it ñi nga xam ne yéen a ngi jot information yi mel noonu mbir mi xëy na yéen a ngi ci waaye faw ñu gën a renforcer bu baax seen sécurité voilà sinon la xewoon fan yee ca ginnaaw mu dar gimiñ lu mel noonu rek mën naa xewati ëllëg te mën naa xewati tamit ci yéen ñi ngeen janu ko ak nit def ko wala nit def leen ko te yooyu yëpp ay musiba la kon daal manque d'information yi am na ndax comme li Cheikh Fall wax ba ne aaye nañ leen ñu dem ca Wally Seck ga tey peut-être mën nañ koo jàllale feneen ndax tey Wally Seck yaakaar naa bii yi dafa mujj ne da koy def feneen fan la koy defee peut-être mën na koo defee Diourbel wala feneen ñi bëgg a dem foofu ndax nit ñi dañ leen di aaye ñu ku dëkk Touba wurta seetaan yi Wally Seck la ni aaye wala Touba gii lañ ko wurta defee loolu dafa war a gën a leer ndax ku dëkk Touba dafa amul droit dem football ji Mbacké wala mu football ji Mbour wala Dakar ñëwaat Touba wala football biir Touba la di aaye loolu ay info moo tax sëñ Talla keroog ma interpellé la bëggoon laa jot bëggoon nga gën cee indi ay leeral comme man yow laa ci gën a jege bu ko defee ngeen def ci benn communiqué ñu mën koo tasaare mbir yi gën di leer ndax fi mu toll nii ay manipulation mën na ci am yokki wax wala ñu wàññi wax te yooyu yëpp xëy na yéen a ngi ci wax waaye
ñun ñi dëkk ci dëkk bi tey yore divulguer information ñu gën leen a jàppale ci côté boobu information bi gën a jàll voilà ndax football bi yàgg nit ñi yàgg nañ jóge fii dem di football di ñëw waaye bu ñu demee ba créé nag ay ASC di peinture ay garab ak defi nangam bu nu bàyyee noonu mën na juraat leneen ak leneen mën na gën a ñëw voilà leneen ak leneen mën na gën a ñëw voilà ndax fii yaakaar naa jëmi sport wala entraînement tàggat sa yaram buñ ko fi doon aaye duñ bàyyi genre d'entraînement yi di fi am jeunes yi ñi ngi fi li ci sëñ Bass Abdou Khadir mujjee wax mooy jigéen ñi cay jaxasoo góor ñi nan ko moytu musique bi ñu ciy teg nan ko dindi entraînement kon da ngay xam ne kon tàggat yaram ni ko lislaam nangoo noonu la nga ko bàyyi waaye fii bépp xeetum po moom boo ci bàyyee Touba maam yow mi dëkk Touba te gëm sëriñ Touba nekk feneen da nga dem ba toog ak nit yàlla xam na fa di fi dégg ay mbir yoo xam ne du la neex da la met trop te doo ci mën dara kon daal war nañ gën a mën a taxawaat bu baax a baax ci yi nga xam ne mu fi am chaque jour nit interpellé ma ci ne may Babacar nii nangam gis naa damaa jóg barki dem rek moo ci mujj damaa jóge fee ñëw oto bi nekkoon danoo kar di nu wàccee di lamp suñu saag di ko vérifier ma ne ko loolu de doy na waar parce que bëgguma ci wax ndax boo ci waxee ñu yokk say kaddu ay kii dafa gëmut ak naam te ñun ku na xam-xam ne nit ñëpp gëmee sëñ bi noonu la ko gëm waaye loolu tamit Baye Fall war a génn leeral ci ndax ñoom dañ leen a boole lool ci mbir mi oto bu wàcc di particulier jóge fee dañ leen a war a kar di visiter nangam ak nangam bu ko defee nit ñi di mën a xam li ñuy bañ ak li ñu dul bañ voilà ñuy mën a xam loolu li ñuy bañ ak li ñu dul bañ ndax loolu di xool ndax ki yor drogue moom wala pon wala yu demee noonu looloo lañ ci jublu wala defuñu ko wala dañ leen a yokkal seen i kàddu ndax mbir mu ci nekk communication dafa am solo te ku la ko ëppale ci àdduna ëppale na la lépp communication ku la ko dàq ci àdduna pratique bi day ànd ak di communiquer voilà. soit ngeen ñu wut seen biir site internet boo xam ne ñoo ko moomal seen bopp di ca def seen i communication ñun ñuy jël foofa seen i communication di fa jàllale wala benn page boo xam ne soit di fa véhiculer seen information kenn du leen yokkal kenn du leen wàññi bu mbir ñëwee bu leen nit ñi nar a ëpp doole ci mbir yi ñoom ñu am koo xam ne bu dikkee ñu leeral lañ cay leeral bàyyi continuer seen liggéey comme sëñ bi leen dig moo leen sant ndax ñoom jógunu jóg rek def ko bu leen ko sëñ bi sant woon duñ ko def kon kenn amul dara lu mu leen di wax. waaye nag jar na seeni pratique fi ñuy commencé ak fi ñuy yem fi seen autorité yem ak fi mu tàmbalee ñu di ko wax nit ñi ba nit ñi di ko xam voilà nit ñi di ko xam bu baax nag kenn ku nekk di nga xam lañ cey jàpp ak liñ ci waaye bëri na ci loo xam ne ñenn ñi dañ cee maandu rek waaye am nañ ci ay dut te kenn ñi mu ko wax publiquement ndax boo ko waxee ñoo da ngaa dingat sëñ bi wala da ngaa nangam voilà yooyu daal ay kàddu la yoo xam ne man danaa ko tof ci lii Cheikh Fall wax voilà bu ko defee yëpp di gën di leer. ndax man moom lépp lu ma ci am ci mu jóge ci yéen bu soobee yàlla dinañ ko jàllale waaye yeneen yi nga xam ne day jóge feneen bëgguma di ko véhiculer ndax yooyu peut-être bu ma ko dee jàll Sëñ Talla mi laa ko jox directement bu ko defee yéen matuwaay yi ngeen ci mën a jël ngeen mën koo jël ci seen biir di fagaru di amee information bu baax bañ a tëju rek ci dugg ci oto bi di wër dëkk bi ndax loolu lu ko waral ndëgg sërëx yu mel ni mën na am ay financement mën na jógee sax feneen ay lobby jàppale ñooñu bis ñu def benn scandale bu mag a mag boo xam ne kenn ñaanu ko yàlla ñu yàgg ci lu mel noonu.